mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen nag jàmm ci xibaar ki nga xamante ne si ne nag moom moo di Ousmane Sonko nag mu mel ne am na nouvelle bu neex a neex ak ñi nga xam si ne moo di député yi opposition bi ginnaaw nag xeex bi nga xamante ne si ne nag xeex nañ ko ginnaaw ba Macky Sall nag jëlee woon ab loi yóbbu ko fële nga xamante ne si ne moo di assemblée nationale pour ñu mën a voté nag li nga xam se moo di loi boobu te loi boobu heure buñ ko voté woon nag dañuy jox ko Macky Sall nag doole goo xam si nag heure bu ko neexee rek mu mën a tas li nga xam se ne moom moo di lii di assemblée bi ba tax na rek député yi ñu xeex loolu ba ki nga xam moo di ministre de la justice bind lettre yóbbu ko fële nga xam moo ci assemblée mooy ki nga xam se moo di Amadou Mame Diop moom daal ba tax na daal wax loi boobu daal bu ko kenn voté ti mooy article 87. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis